Assalamualaikum warahmatullah. dal leen jàmm ci seen YouTube bi di Jah FDM Pro. xam naa tey ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci benn astuce muy naka la ñuy créer compte Mirador. bu fekkee compte Mirador nag ñi ko soxla mooy ñi nga xam ne dañuy def concours, surtout concours crème bi, parce que su ma juumul ci compte Mirador bi foofu la ñuy jaar pour mën a def seen inscription pour mën a bokk ci concours bi. léegi nag avant loolu ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne gan nga ci seen bi nga abonné te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën a bokk ñu koy njëkk a jot. léegi ginnaaw loolu pour nga créer compte Mirador da ngay dem ci navigateur bu la gën a jege nga bind www.crème.mirador.education.sn boo xoolee moom moo nekk nii ci kaw. boo ko bindee ba pare nga enregistré nga entré. léegi ginnaaw bi nga entré premier lien bi ci kaw fu mu bind élève maître foofu ngay cliquer. léegi nag boo cliquer interface bi la lay indil mooy compte Mirador bi. léegi fii boo xoolee li mu lay expliquer fii nii mooy plateforme bi lan moo ko tax a jóg ak ci ban saison la nekk ak inscription yi ban date lay commencer ak ban date lay jeex ak nombre candidature yi nga xam ne actuellement nii am na. fii nag boo dikkee dafay laaj sa email wala sa mot de passe. bu fekkee fii mooy ñi nga xam ne mas nañoo am compte yow boo dikkee fii nii sa adresse email ngay def ak sa mot de passe. bu fekkee koo xam ne amoon na ko mais dafa fàtte mot de passe am moom bu dikkee day ñëw fii ci suuf fi mu def mot de passe oublié foofu lay cliquer pour mën a continuer procédure bi pour mën a modifier mot de passe am bu fekkee daf ko fàtte. mais tey li ñu tax a jóg mooy expliquer leen naka la ñuy créer compte. kenn boo dikkee fii yow comme amu ko compte dangay fexe def inscrire wu maanaam fexe tijji compte. léegi loolu nag pour nga def ko dangay ñëw fii ci suuf fi mu bindu inscrivez-vous nga cliquer noonu. léegi nag fii boo cliquer fii nii boo xoolee fii dafa am ay question yoo xam ne daf la koy laaj wala am ay cas yoo xam ne da ko war a remplir. bi ci njëkk mooy dangay xool fii ci kaw nga choisir yow ban genre nga, par exemple yow am nga wala femme nga cliquer. ma laaj fii nii non mooy prénom bi ma cliquer. mu laaj ma non ma remplir. mu laaj ma numéro CNI mooy numéro noonu numéro carte d'identité bi la. boo xoolee numéro carte d'identité bi ci ginnaaw sa carte d'identité foofu lay nekk mooy fi mu def nen bi nga cliquer remplir. mu laaj la date de naissance nga def yow ban date nga. aussi mu laaj la lieu de naissance nga def. mu laaj adresse mais fii mën nga def adresse actuelle rek bu la neexee. mu laaj sa adresse email nga def adresse email. fii mu laajaat la confirmation adresse email mooy adresse bi nga rempli léegi moom nga rempli waat. mu laaj mot de passe fii nii booy laajee mot de passe mën nga créer fii nii sa propre mot de passe. confirmation nga defaat mot de passe ma defoon. mu laaj fii sama numéro téléphone ma def numéro téléphone. mu laaj mi ndax dama am deuxième numéro téléphone comme dama am ñaari numéro téléphone bu fekkee am naa benn numéro téléphone ma defaat fi benn numéro téléphone. fii mu laaj ma par exemple beneen numéro
comme beneen nom par exemple beneen nom boo xam ne suñ ma woowoon jotuñu ma moom la ñuy woo ñu laaj ma kooku noonu turam aussi kooku noonu ñu laaj ma numéro téléphone am par exemple beneen numéro boo xam ne suñ ma woowoon ci sama ñaari numéro yëpp jotuñu ma wala ñu envoyé message ki agsiwul ci man kooku lañ koy envoyé mu laaj ma tamit adresse email boo xam ne par exemple suñ envoyé woon adresse suñ ma envoyé woon message ci man te ñëwul ci kooku lañ koy envoyé ma rempli ko su ma paree ma xool fi ma def s'inscrit ma cliquer ginnaaw bi nga xamee ne def nga bës nga s'inscrit lii la lay indil léegi mu laaj ndax yow fii nii boo xoolee sa données yëpp moo nekk nii données yi nga rempli yëpp moo nekk nii léegi nag ci cas bi dafa lay laaj ndax da ngay corriger les données bu fekkee da ngay corriger les données nga cliquer fi mu def corriger les données bu fekkee ne da ngay valider inscription bi nga def valider waaw léegi nag fii nii boo valider fii nii boo xoolee nee na am na benn message boo xam ne dina la ko envoyé ci sa adresse email bi nga xam ne yow moom nga joxe woon léegi bu la neexee mën nga dem ci adresse email bi ci sa compte email pour nga valider li nga xam ne moom mooy sa inscription ma ñëw ni ci sama compte sama email waaw boo xoolee bind na la fii si comme mirador activation inscription ma cliqué nii léegi nag fii ma def activer votre compte ici ma cliqué léegi fii su ma dikkee mooy lu may laaj mooy sama adresse email la may laaj ak sama mot de passe léegi fii nii mot de passe bi fii nii sama adresse email laay def mooy adresse email bi ma defoon moom laay def mu laaj ma fii nii mot de passe ma def mot de passe bi mooy mot de passe bi ma joxe woon léegi accédé na ci compte bi léegi nag fii daf may xool comme yi nga xam ne laaj na ma ko ma rempli ko waaw sama engagement bi damay lire liñ lépp dama koy lire su ma ko lire ba pare ma ñëw fii ma def sama engagement ma cliquer léegi nag mu laaj ma fii nii année bi nga xam ne am naa bac bi ma cliquer fii nii fii da nga xool yow année bi nga am bac rek par exemple man maa ngi ci 2024 ma def 2024 mu laaj ma fii nii quelle est la série de votre bac mooy man ban bac laa am ma cliquer fii nii comme arabe laa def man maa def laar mooy lettre arabe mu laaj ma fii nii sama numéro diplôme di bac wala attestation léegi fii nii damay xool ndax man sama bac diplôme bac bi laa yor wala attestation bi laa yor bu fekkee diplôme bac bi laa yor su ma xoolee naa ci gis numéro bi même bu fekkee attestation bi laa yor su ma xoolee naa fi gis numéro bi léegi ma cliquer fii nii mu laaj ma ndax diplôme bi la wala attestation bi la man fii diplôme bi laa yor ma cliquer fii numéro diplôme bac fii nii mu laaj ma numéro bi ma remplir numéro bi par exemple mu laaj ma quelle était votre session au bac ma cliquer fii nii léegi mu laaj ma ndax man session normale laa def wala session remplacement man session normale laa def ma cliquer mu laaj ma tamit numéro de table banc ma def fii nii numéro table banc bi fii aussi mu laaj ma quel est votre niveau d'étude actuel maanaam jamono ji ma nekk nii man ban niveau laa nekk moo xam bac kese la am bac plus 1 plus 2 plus 3 léegi man bac kese la am ma cliquer bac foofu noonu mu laaj ma quel est votre mais boo xoolee fii nii quel est votre diplôme obtenu le plus élevé après la bac bu fekkee bac kese laa cliquer du ñëw mais par exemple su ma defoon nii bac plus 6 option boobu noonu day mën a ñëw mi ngi nii ba xam BTS la am licence maîtrise master mais par exemple comme fii man bac kese laa cliquer laa kose kon option boobu noonu moom du mën a ñëw léegi ñaari option yi du mën a ñëw léegi mu laaj ma fii nii ban
ban école laa amee bac léegi ma cliquer fii nii mu laaj ma ban école laa amee diplôme bi nga xam ne moo supérieur bac fii nii comme su ma xoolee fii gis man université bi nekkul foofu noonu kon autre laay def mu laaj ma tur bi fii nii ma def tur établissement bi mu laaj ma quelle est votre spécialité actuelle ma cliquer nii xool fii nii arabe ma def mu laaj ma man fan la ban EA laa bëgg a defee examen bi ma cliquer nii léegi xool ko man Dakar laa nekk wala ma def Dakar mu laaj ma tamit ban EF laa bëgg a déposer sama dossier ma cliquer nii comme instant bi nii am na Almadi Dakar Plateau Grand Dakar Parcelles Assainies comme parcelle moom ma gën a jege man maa cliquer parcelle mu laaj ma fii tamit maanaam su ma defoon ba réussir ci concours bi man fan laa bëgg a defee sama maanaam fan laa bëgg ñu affecté ma fu ma cliquer nii léegi damay xool comme man côté Touba la dëkk su ma neex maa fi Diourbel léegi tamit mu laaj ma fii quelle est votre option d'enseignement ban option laa bëgg a jàng ma cliquer fii nii def arabe boo xoolee comme kaas yëpp day mel ni rempli naa ko sama pare ma cliquer valider fii nag daf lay laaj bala moo jàll ndax maanaam information yi ma joxe nii amul benn boo xam ne war naa ko modifier comme amul benn boo xam ne def naa fi loo xam ne waruma ko def ma liiraat toppaat ko ci kaw liir ba gis ne kaas yi ma waroon remplir yëpp remplir naa ko te bu nekk la ma fa bëggoon remplir naa ko fa ma ba cliquer vie xaar tuuti léegi nag boo xoolee fii nii saye lenn moo fi des mooy nga def paiement bi envoyé na ma email ba mu ngeen dégg noonu boo xoolee léegi man sama numéro dossier moo nekk nii ak données yi ma remplir yëpp moo nekk nii léegi boo xoolee envoyé na ma adresse email mais dafa guma paiement bi pour ma def paiement bi nag damay def fii mu cliquer fii mu def paiement frais foofu laay cliquer même boo cliquer foofu noonu su ma juumal daf lay indil option yi Orange Money Wave ak xoola léegi fii daf may laaj ban option laa bëgg a fayee moo xam Wave la Orange Money Free Money léegi fii damay choisir option bi nga xam ne foofu laa bëgg a fayee su ma paree ma def suivant bu fekkee loolu moom yaakaar naa gaa yu bëri bu ñu accès foofu dinañ ko man waaw xam naa kon tey astuce bii lañ ñëwoon pour leer leen ko di saaku si nag képp koo xam ne abonné ko nga abonné te bës ko notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko mën a bokk ñu koy ko jot même képp koo xam tamit am na leen loo xam ne yaa ngi ko bëgg a xam ci ay leeral boo ko defee ci commentaire rek ci kàttanu yàlla dañ la tontu.